abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. waa Salam TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar. voilà tey bi nga dégloo audio yi nga xamante ne place nañ ko ci réseaux sociaux yi lan nga yëg. waaw man de xam naa ne bi ma dégloo audio yi. dama am un sentiment de peur maanaam dama tiit ba pare dama ruus. alors lu tax ma tiit mooy que ni. boo xoolee li nga xamante ne moo jot a am maanaam nga jël benn nit ku mën a doon. am ay doom. am ay soxna am ay mbokk am ngoy jur fekk foo xamante ne maanaam mën nañ la wax ne yow kilifa nga foofu nag foo mën a doon benn nit ñëw jiñ la lu toll ni depuis 2 ans wala presque bientôt 3 ans ñëpp di ci wax adduna bi niveau international ñëpp di ci wax ñi xam ak ñi xamul kenn ku nekk di ci wax feddeer yàq nañ ko ku nekk ñu dem ba ci digg bi ñu naan lii nii dara amu ci ma toog ma xalaat ma ne ñi def lii psychologiquement bu ñu fooroon bu fekkee ne ñu ngi toog di xalaat seen diggante ak yàlla ak seen taray bàmmeel xam naa ne dootuñ mën a tëdd ba nelaw beneen bi ma ne damaa ruus parce que tey boo nekkee ci dégg bu toll Sénégal parce que dañuy namoo l'état doit être fort l'état doit être fort mais pour man bu ñu nekkoon ci état bu fort ak ci état bu sérieux parce que état kenn ëpp ko information depuis le début li ñuy soog a xam ni ñoom ñëpp xamoon nañ ko su ñu nekkoon ci état bu sérieux état boo xamante ne bu équidistant la su ñu defee seen enquête ba xam ne lii nii day complot bu ñàkk fayda la complot bu ñàkk xorom la dañ ko waroon a teg ci suuf waaye nag dañuy naan gis nga aw fen nga baal ma ci kàddu gi bu jëlee ascenseur bi dëgg bi moom day jël escalier bi mën na yeex mais yàgg dañuy fekkante nee nañ fen du ba jaaw nañ koy waxee mais en tout cas li xew wax dëgg yàlla doy na waar lool metti lu nañ ko bu baax a baax waaye nag ñoo ngi xaar xool la suite des événements parce que lii moom mënul nekk loo mënul naxtaaye nii parce que boo xoolee tey ay 14 personnes dee nañ ci des milliards et des milliards de nos francs yàq nañ ci ay nit ñi nga xamante ne c'est des pères de famille yàq dam nañ seen loxo ñi dam seen tànk yi lu nekk nit ñi daj nañ ko ci depuis tax ba léegi en bi dafa bëri parce que dañuy gis ñoo xamante ne dañuy wax lu nekk ñu wax yéeme na trop wax dëgg yàlla ñu koy métti lu bu baax a baax wax dëgg yàlla voilà ñu gis en dehors de audio yi génn nii déglu nga tey yaakaar naa ki nga xamante ne mooy docteur médecin bi nga xamante ne moom moo defoon lépp li jëm ci wàllu saytu ndaw si Adji Sarr moom mu doon def tey sorti ak Babacar Touré bu Kéwoulo moom itam encore defaat na ay yeneen révélation ci mbir mi jëm ci Adji Sarr ginnaaw aussi ñeneen waxaat nañ ci ñoom madame Tall ak ñoo ñëpp gis nañ ne daal ba léegi daal amagul kenn ku chargé Ousmane Sonko. waaw déglu naa sorti Al Ousseynou Gueye ci Kéwoulo ak Babacar ak journaliste Babacar Touré yaakaar na bi ma ko dégloo ba léegi li ma lay wax rek xam nga nee nañ état doit rester fort restera à la loi et cetera mais Al Ousseynou dafa nekk un citoyen boo xamante ne dafa nekk en danger ba nga xamante ne tey bi ma doon état le minimum bi état war a mën a def ci citoyen mooy protéger ko boo xoolee moom lu nekk d'après ay sorties am lu ne mu ngi koy dund ay menaces te pourtant xëy na dafa def liggéeyam rek dafa def li nga xamante ne tey moom la ko njàngam ak moom la ko xelam ak moom la ko sa digganteem ak yàlla may loolu la def ay Sénégal dafa mel ni tey nit boo defee li nga war a def loo xamante ne teg nga ko ci xam-xam li nga xamante ne boo koy def ragal nga ci yàlla teg nga koy maanaam jaarale nga ko ci yoon rek maanaam lu nekk mën na la ci fekk te gis nga ñi nga xamante ne tey parce que ñu bëri nee nañu am na ñu ko woo bien avant mooy veille bi ak bala affaire bi xew gis nga am na position boo xamante ne leer na ma ni moom bu ko amoon tey lii yëpp du ko ci fekk waaye njub saa boo jubee boo jàmmarloo ak ñi nga xamante ne dañoo dëng rek lu bëri mën na la ci fekk waaye nag maa ngi woo Sénégalais yëpp na ko ñëpp jàppale bu baax a baax parce que nit ku jub la nit ku ragal yàlla la aussi macha allah parce que nag mënoon na dëng mënoon na jël xaalis wala mënoon na def naka su dul noonu falsifié xëy na loolu bu ko defoo dina neex waaye nag digganteem yàlla moom moo ci des
moom loolu la sàmm yàlla na ko yàlla sàmm. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax ji. ok maa ngi lay dañuy remercier bu jël baax. keneen léegi-léegi incha allah rabbi jërëjëf. d'accord jaajëf. merci beaucoup jërëjëf mu nekkoon rek Djigatine citoyen sénégalais koo xamante ne mu ngi suivre actualité mu ngi yëkkati kàddoom di wax ci liy xew ci réew mi moom itam ab ndaw la bu nga xamante ne vraiment Sénégal da ko yaakaar lépp lu xew ci réew mi da ci def ay jàngatam waaye itam dina ko bind wala mu wax ko rawate nag muy ñaawlu loo xamante ni rek day xew ci dëkk bi mu nekk nag un panafricaniste vraiment un vrai patriote. ñu xaar keneen ci ligne bi voilà kon dañuy daal di rek jël kenn ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. kooku. Moustapha Sène. Moustapha Sène yaa ngi woote fan. maa ngi woote waa Salam TV. waa Salam TV waaw. Salam TV waaw dañoo bëggoon wax suñu xalaat. actualité bés bi. waaw tey gis ngeen liñ doon xaar di ko coow. semaine bi yëpp audio yi fii audio yi droite audio yi gauche Cheikh Bara Ndiaye wax ci ñeneen wax ci audio yi jékki-jékki na génn na yow bi nga déglu audio yi lan moo ci sa réaction. voilà audio yi de comme ni ko Sénégalais yi rek déggee. mais comme ni ma la ko mën a waxee rek dama ci am mbetteel. mbetteel bu baax a baax a baax. mais sama gis-gis première réaction mooy. fi nga xamee ne rek. caaxaankat yi dañoo bari ci Sénégal mooy. bu subaa buñ titre journal yi. am na ci ñoo xam ne sax buñ ko jox solo. foofu loolu moo lay gën a leeral ne. am na lu laxas ci mbir mi. nga xam ne yenn saa yi da ngay gis ñenn loo xam ne moo gën a ñàkk solo audio yi nga xam ne ñoo génn. bu doon loolu bu xëyee journaux yu mag yi gën a suivre buñ xëyee moom la ñuy tiitare mais suba seetaanal doo ci gis buñ ko jox solo gi ndax journal 21h bi nga xam ne moo passé ni déggoo kenn koo xam ne yey na yàbbi te ndax waroon nañ cee wax waroon nañ ko actualité la wax la waaw parce que loo xam ne waroon naa mën a bokk ci liy leeral dossier bi nga xam ne moo tënk Sénégal dogguma la comme Adji Sarr bu mu demee ci justice bi génn gis na ay journal yi def ay titre ne waaw Adji Sarr dafa chargé ki nga xamante ne mooy Baye Niass ndax mu ngi wax naan wàllu mariage da ko doon propose mariage am na journal yi def titre yooyu noonu non man moom bu dee waxi Adji Sarr réellement man sama conviction bopp la man gëw ma Adji Sarr gëmatuma ko parce que dañuy wax na gis nga fen maa ngi jéggul ci wax dëgg maanaam nit koo xam ne dafa xasat am ma ñàkk a wax dëgg foo mën a jaar ci biir ñàkk a wax dëgg boobu maanaam ci biir fen yooyu ci lay laqatiku à tout moment ndax xel mën na ci fen yi lay laqatiku ndax xel mën na nangu ne soo fen yi mën na koy gën di ko dooleel parce que loolu mu wax noonu audio yi boo dégloo lim ci wax ak ni mu ko waxee jéggawul sax lim réaction yi mu yenn média yi titre mooy dafa waxoon loolu dafa fen maanaam dafa fen Baye Mbaye MC Niass ngir Baye Mbaye bëgg a génn ci lim ko doon wax maanaam daf ko fen la wax Baye Mbaye léegi ci moom dafa fen Baye Mbaye ñëwaat kon fen ban wax la ñu war a mën a gëmaat Adji Sarr mu ne da ko doon piège waaw mu ne da ko doon piège ba di ko fenaale di ko wax loolu ba di ko wax ay turu nit kon Adji jot na man sama gis-gisu tey man bu fekkoon ne man yoon nag moo xam lu mu war a def yoon kenn du ko dicté li mu war a def mais jàpp naa ne mama yi ñu toll ni waratul nekk dossier boo xam ne war na mën a tënk ci Sénégal wala ñuy sikki saka ci Ousmane Sonko war nañ ko ci mën a woo war nañ ko mën a tere dara ci ay mbiram ci loo xam ne war na koo dox pour yéeneen ci politique man loolu mooy li ma gëm ci loo xamante ne dem na ba doyen des juges recevoir na li nga xamante ne mooy audio yi kon doyen des fulal na ko li tax mu mën a nangu ne ko keekat yor nay audio nee na nañ ko woo ma wóolu ko kon xam na ne kon audio preuve la mais gis nga comme li ma la wax léegi rek siñ bi
Sénégal na ma yàlla jégal dañoo bari ay naafeq am na ñu ma bokkal benn panel am na ci ki njëkk a wax réaction bi mu wax mooy audio yi yëpp montage la maanaam dafa ñàkkal solo audio yi yow nekkul warul nekk audio yoo xam ne dañ koy ñàkkal solo audio yoo xam ne à tout moment mën nga ci am preuve maanaam nekkul audio boo xam ne WhatsApp la appel la ñu nga xam ne boo demoon Sonatel mën nañ ñoo jox heure ba ñu woote woon ak lamu laaj yëpp maanaam nekkul loo xam ne lépp dara tirise la maanaam bu fekkoon ne ay audio yoo xam ne 5 minutes la nga kolewaat ko sax mënoon nañ koo gën a dindi authentique boobu mu gën a leer nañ nga xam ne lii la wax les parti bi lii la wax parti b lii la wax maanaam amul nen loo xam ne ay montage loo xam ne luy tirise luy tee mu mën a leer ci bopp nit ñi kon jàpp naa ne ci audio yeeg buñ ci sukkandikoo vraiment gisatuma lu war a mën a sax ñuy chargé Ousmane Sonko te ba pare ñu wax ne ki nga xam ne moo accusé moo war a indi preuve moom bu fekkee ne indiwul preuve ba tey jii nii loo xam ne day déchargé ki mu accuse ak ki mu accusé tout le temps loolu day gan di bari kon donc man jàpp naa ne ñun seen yi nga xam ne ñooy yeewu fii ci biir Sénégal waral suñu nangu simple ay accusation benn gone bu jigéen koo xam ne ci biir réew mi lay juddoo ay politiciens di ko manipuler di ko def loo yoo xam ne ñun waratuñ koo nangu loolu te ci kàddu yi ma gëm man ci affaire bi ci audio bi mu ngi wax naan su ma waxee seen nguur daanu kon dafa mel ni kon man moo tey nguur gi jamono voilà parce que li mu leeral ci biir audio bi moo bari li mu leeral ci biir wax bi yëpp moo bari bu ñëwaatee ba ci biir naan dama doon piégé kon kii kan la yem léegi moom yan preuve la mën a wone yi wone def day piège pour man kii piégé moo waroon arrêté du kii nekkul koo xam ne moom ci boppam yeewul te xamul ne yeewul xam nga nit koo xam ne da ngaa bëgg du teraanga te nangu woo liggéey na ma yàlla jégal loolu yëpp dina suyee na ci mbir mi parce que ci biir waxam yëpp mooy xaalis bari na cee wax ay wax yi dugal ko sama compte kon non seulement kii dafa signalé li mu bëgg nag xamul nuñ koy wuute non seulement loolu moo ko indil problème yi yëpp bu doon tey wala bu xamoon bu ko leeroon ne fii la yi toll gëm naa ne moom du ci dugg leer na ma ne bu fekkoon ne jege na ay mbokkam nekkul ci ay loxo jàmbur kon lii nii du loo xam ne luy ñëw ba fii kon mën nañoo wax li tax yi fii ba ñëw ba fii fi mu jege ay mbokkam la te man bu fekkoon ne man maay ay mbokkam ñi nga xam ne maa bokk si ñoom ndaw si damay dem jëli sama doom parce que nit munoo nekk am problème ba pare nga naan da ngay nekk ci ay jàmbur sori say mbokk loolu moom munuma comprendre damay naan ay waajuram yi ñoo daw seen responsable am na lu mu wax lu am solo nee na moom li lépp papam xamu ko ndax waw ci papam da koy rus waaw mooy nit ki amul kilifa gis nga nit boo fekkee ne amuloo kilifa jinne mooy doon sa kilifa lii sëriñ mënu laa jege ba gën laa jege sa waajur loolu mënul amul feneen su ko yàlla jàngale sëriñ na la gënal sa waajur amul kon moom ci caaxaan la nekk Sénégal audio yi dafa leeral ne ndaw si ci caaxaan la nekk boo duggee ci commentaire yi nga xam ne moo am ci Facebook yi ak réaction yi nit ñi di def ñooy xam ne kii dossier bu yàgg la ko Sénégalais yi ak kon audio yi dafa gën a yokku ci rek nekkatul dossier boo xam ne war na mën a tënk Sénégal franchement Moustapha kon audio yi dafa gën a yokku rek ci li nga xamante ne ñoom Ndeye Khady yàgg nañ ko wax ak ñoom capitaine Touré wax ko ñoom madame Tall wax ko dafay gën a confirmer loolu parce que à tout moment nii ndaw lii am nii à tout moment Babacar Touré nii la ko doon rappelé ak Pape Alé Niang parce que doy na ma daal man dama comprendre man boo waxee wax dëgg man personnellement dama am gerte ci audio yi wallahi adim même xam nga Sénégal jàppoon naa ne tollu dimension bi complété nit pour éliminer ko kon ça fait que ñu xalaate li kon dañuy naan bi yàgg na Sénégal wallahi xanaa bii moo feeñ bokkuloo kon xanaa yàgg na Sénégal yàlla teg loxo yàlla teg loxo mu feeñ non bii dama jàpp ne yàlla ci teg loxo te gis nga dudul dëgg mën naa yàq quoi te man dama gëm ne lii maa ngi gis xaw ma François Hélène yi muy duula ëpp na xalaat Sénégal set
mu nga waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax mooy ñoom seen biir bu ñu set dañ ci am fit waaw non waaw parce que dafa am seen yoo xamante ne dafa am site yoo xamante dafa am seen yoo xamante ne wala affaire bi complicité lay doon ci média yi parce que bu lay leeree ne nit ki day set waroo ko may opportunité bu muy waxee quoi voilà média yi daa média yoo xamante ne divertissement boobu moo lañ ci neex sensationnel boobu noonu jox nañu ay temps d'antenne yoo xamante ne gars yi dañuy jënd aussi daal gars yi dañu dem jënd temps d'antenne uniquement pour fen waaw dañuy dem jënd temps d'antenne pour bi rek maanaam xool ñu voilà yow yaa ngi sen wala Sénégal caaxaan bi tappale bi moo fi bëri voilà en tout cas ñu lay jaajëfal kon ça fait que li nga wax ni mooy li am waaw dañuy dem da ngay gis benn mbir xew rek nga dem génne sa xaalis jënd temps d'antenne ne xaar ma dem duuli wala ma dem défendre voilà mu ngi noonu en tout cas ñu lay jaajëfal bu baax di la ñaanal jàmm ak salaam en tout cas dégg nañ mais franchement affaire doy na waar te lii moom Sénégalais yi ñoo war a jóg ba def ko si bët jërëjëf ginnaaw loolu nag lii bu leeree ba leer ci boppu nit ñi man jàpp naa ne bu fekkee ne dañ koy classé sensible nañ toppaat dossier bi xool maanaam bu fekkoon na complot la képp ku ci laal ñu toppaat ñooñu képp koo xam ne laal nga ci amul ne Samba la wala Demba la nañ la topp nokk la ci kaso bi parce que bakkan gënul bakkanaa 14 personnes ñoo dee waaw te waroon mën a ak li fi yàqu lépp 14 personnes ñoo ci dee jërëjëf nañ ko topp parce que lii mënuñu def lii ko Afrique lii yàgg na fi am ci dañ leen war a topp tey bu fekkee ne dafa tiim ci tuut nga naan xaw ma dañ laa def DG lan ak lan tey dafa waroon démissionné waratul woon nekk foofu ñu am lu mu yoreel Sénégal vraiment ñu ngi rafetlu liggéey bi actualité bi vraiment lépp jàpp naa ne pour leeral askan bi rek maanaam bañ a jeng lax ko ci ay fen jàpp naa ne liggéey boo mën a def jëm koo selal jéem a leeral nit ñi lépp lu xew ba woon leen liy dëgg bi mooy gan ko defee daal jàpp naa ne yàlla mën naa teg ci liggéey bi waaw ñun defar ay kàcc rek ñun defaruñu fen dëgg la ñuy luqar ci rek bëgg ko tegal nit ñi rek voilà foofu la leen di xaar nag day ñaan yàlla leen amin ñu ngi lay voilà mu nekkoon Moustapha Sène ñu ngi lay jaajëfal bu baax kon mu nekk Moustapha Sène ak Jigatine ñoom lañu àndaloon rek tey ñu doon addu ci actualité bi li xew di audio yi nga xamante ne rek dégg ngeen ko tey ci ngoon gi tey di ñaar fan ak benn ci weeru décembre atam 2022 di rek audio yi nga xamante ne Baye Niass MC yoroon na ko te dem jébal ko ki nga xamante ne mooy doyen des juges mbokk yi ñu ñaan jàmm ci réew mi te dox jàmm waaye itam da di ko jëfe ndax jàmm rek moo ñu arrangé ci biir réew mi asalaamaaleykum